Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Cheikh Bara tey dama bëgg ñu ñëw ci coowal Baye Mbaye MC xam nga Cheikh Bara defe naa ne yow mi audio ya yow mi mës nga fee ñëw parce que déglu woon nga audio ya te ñun fi mu toll audio yi dafa ump askan wi ñu ci bari ñi ngi ne tekk bëgg nañu xam daal audio yooyu yow loo ci dégg ndax audio yi audio la yoo xamante ni bi jaroon na dem way la jarta dem ndax audio yi daal lan moo war a nekk ci biir ginnaaw boo ñu ko ndax di nga ñu ko mën a faram fàcceel ngir ñu mën ko xam parce que man boobu ba nëgër yi damay ñammi te wax dëgg fa yàlla bëgg naa xam li ci audio ya waaw man audio yi daal ñor na ma waaw léegi nag audio ya bëggoon kon nag sëriñ bi ak taalibe bi waaw dañoo waxtaan woowa nag moo jóg dem ca juge bi dinaa ko indi insha allah bëgg Baye Mbaye MC dafa waxtaan ak Adji Sarr adduna nag damay faral di wax ne lu dof yi bari waaw nit ñaa ngi wër nit ñi lu nit ñi bari dof yaa ngi wër dof yi loolu la wolof njaay naan lu dagg morom jële yi fekki dëgg la Sénégal léegi dañuy xeeb ku leen gën di yàpp ku leen man dañuy xeeb ku leen gën di yàpp ku leen man dëgg la dégg nga ku la bañ te nëbbu la ko teralal sa jëmm di ko sori ba doo ko jege waaw dégg nga ku lay tuumaal nag bul def benn seconde pour justifier wu na kon li nga may tuumaal nekku fi voilà loolu nag ay wax la yoo xam ne ci kanam dana firéeku léegi waaw li am solo te am solo mooy am na audio yu jóge ci Baye Mbaye MC dem ci juge bi audio yooyu nag yaakaar naa su ma juumul nekk naa sénégalais bi njëkk a toog ci télé daan ne am na artu woon naa ci El Hadj Diouf ne ko am na loolu Adji Sarr waxal te mi ngi ca audio ya te bés dina ñëw mu génn giñaloon naa ko ci yàlla ak sëñ Sidi Makhtar Mbacke mi ma yaakaar ak sëñ Baara Mbacke ne ko bés dana ñëw mu génn yaakaar naa loola moom am na tey léegi nag lan moo nekk ci audio yi waaw loolu ca ne loolu laa bëgg jël ci bañ cee jël temps bu bari di ci wax parce que ma leeral sénégalais yi comme si que ñoom déglu nañ audio yi aywa boobu voilà xam naa nag tey moom damay ragal ma pare gars yi tànn biir waaw tànn ndax audio yi moom am na solo loolu waaw aywa wa yamkuruuna wa yamkurullaahu wallaahu xayrul maakirin waaw yàlla dafa yéeme waaw léegi nag Baye Mbaye yàlla dafa dogal Adji Sarr nekk ci benn dossier bi amul menn mbokkam moom ci nekkal waaw ndax magam taxul mu yeewoo noonu baayam du nitu kaw taax waaw mu am kon ab sëriñ boo xam ne gis nañu koy bundu xataal mu def audio ngir yëg ne moom kii kat ab taalibeem la donte nag miinu ko ba mu koy def dafa yëg ne mi ngi mel ne man rek ma am sama taalibe te xawma ko ñu ne ma kii rek faamara la mu ne kon xam naa faamara daal di def audio ne bàyyi leen jàmbur bi ngeen di wax du taalibe Baye Niass acte boobu nag neex Adji Sarr waaw muy woo Baye Mbaye di ko woo mais mosuñoo gisante bi mu demee nag ba mu yàgg waaw Adji soxla na Baye Mbaye ci mbir waaw Baye Mbaye it soxla na Adji Baye Mbaye nag dal di woo Adji nag ñuy waxtaan waaw bi ñuy waxtaan Adji ne ko bisub ajjuma sax la woon bisu ajjuma waaw Adji ne ko ñuy waxtaan daal Baye Mbaye jékki-jékki rek xupp ko ci yàlla comme ab taalibeem la ne ko daal na nga yëg na nag sa bu ëllëgee yow mal xayaam moom nit du la ràmm yow nit du la ram waaw da ngay dem safara Adji tiit waaw Adji tiit loolu mi ngi ci audio bi bu ngeen ko déglu nii ma leen nettali laa jàppale na audio bi ngeen di déglu Adji tiit ne ko sëñ bi yaa ngi may tiitloo waaye bàlli ngay def mu ne ko dëgg laa lay wax ndax dangaa nekk ci yëf ba 14 mort faatu ci nangam ak nangam Adji afale sëñ bi daal di koy xaw a wàcceewaat tuuti daal ne ko nag adduna moom maanaam xamal ko daal ne ko maanaam gis nga lii nga nekk boo ko tegee ci yoon maanaam man nga cee am loo xamante ne xëy na sax adduna la mooy ay milliards yi milliards mën nga ko cee am te mën nga cee noppalu ci adduna waaye nag Adji na ko man soxla naa ko ma jàppale trop sëñ bi mu Baye Mbaye ne ko man mën naa laa jàppale waaye nag ne la wóor ne man kilifa laa doomi Cheikh Ibrahima laa nii la ko waxee waaw sa sëriñ laa mënumaa nekk ci loo xamante ne xawma lu mu doon waaw da nga may wax li xew soo ma ko waxee su ko defee bu ma xamee lan la ak lu mën a xew man sama taalibe nga dinaa la jàppale waaye du ma dugg ci loo xam ne nag xawuma ko bu ëllëgee ma ci am problème Adji xaw a commencé bëgg a wax ba yàgg mu xaw a insister na ko mais sëriñ bi baa du ma la wax suma biir nga dem ba ci biir nga reculer yóbbaale suma secret waaw Baye Mbaye ne ko ba Adji mun naa mun ko maag yow ba ci loxol Baye Niass man maa lay jox Baye Niass maa lay yëkkati teg la ci loxo Baye Niass du ma la mës a bàyyi Adji di tàccu ci biir audio bi di kontaan ay waaye man sama war a dem tëddi ndax ma sama kontaante bi ma tëddaale ko waaw léegi nag commencé nag am confiance daal ne ko sëñ bi daal ni affaire bi demee mooy
ne ko nag lii ma lay wax. nii la ko waxee te bis bu audio yi génnoon xaw ma ban 1900 lay doon waaye bu ngeen ko dégloo lii ma leen di wax rek na ngeen ko jàpp ne nii laa ko déglu naa ko nag lu mat fukki yoon. yow diggante démb ak bërki démb pour mën koo këru pour mën koo nettali. démb ak bërki waaw pour nit ñi mën koo jotal nit ñi parce que xam naa ne boo moytu foofu lañ ciy yem ñun. voilà suñ mission yi ban na ci daal. mu ne ko lii ma lay wax nag. waxaguma ci ak sama baay maag sama baay mosuñoo wax ci dossier bi. parce que dañoo xaw a rusante sax maag moom. Famara comprendre yii mënuma cee wax kon maa ngi siy doog a wax ak nit tey. Baye Mbaye ne ko waa man war ngaa mën a wax ak man nag aji mu ne ko waa aji léegi nag nii la ko aji nettalee li nga xam ne moom aji nëbb na ko ñëpp ci àdduna. waaye wax na ko nag ki nga xam ne moom la yaakaar ci àdduna ak laaxira daf ko ne. man kat dama xamante woon ak Sidi Ahmed Mbaye. bi ñu xamantee ma wax ko ne ko. Sonko. daf fiy jaar suñu cabine dafay fréquenté. bi ma ko waxee Sidi Ahmed dem ci ñoom Mamour Diallo. waaw nettali leen ko. ne leen gaa bi day dem foofu dafay fréquenté. ma toog ay jour Sidi Ahmed jël si ma yóbbu ma ca Mamour Diallo. waaw ba ma yóbboo ci Mamour Diallo laaj ma ne ma est-ce que Sonko da leen di fréquenté ma ne ko daf ñuy fréquenté. Gabi Sow la toogaloon. maître Gabi Sow nee na Gabi Sow moo jël ab bic bind ci numéro téléphone am jox ko Adji Sarr ci loxoom ne ko boo demee nga contacté ma. Adji nee na mu ñëw bi mu ñëwee contacté Gabi Sow. ñuy waxtaan ñu xamal ma ne léegi bu fi Sonko ñëwee nang ñu ko peesal. fexeel ba amal ñu manniyoom defe naa moom la tubaab di wax sperme. na nga am manniyoom nga jox ñu ko. Adji nee na ma d'accord. waaw nee na ñu toog ay jours ñuy toog ay jours ba yàgg benn bis rek Sonko ñëw. bi Sonko ñëwee. dugg maasew foofu nag na ngeen ma déglu bu baax li Adji wax. te nii la ko Adji Sarr waxee nii xam naa mooy li ma xam di wër moom la Sénégalais yëpp bëgg a déglu. nii ma leen ko waxee la ko Adji waxee mu ne bi Sonko maasewoo. waaw dafa génn dem. waaw bi Sonko génnee dem ma woo gaa yi foofu nag waxut kenn. daf ne moom tamit su dul Sonko nag dana bi gaa bi génnee dem. waaw ma daal di woote gaa yi ne leen waa ji ñëw na fi. ñu ne waaw léegi nag mu ne waaye dara amu fi. waaw ñu ne ko bon mu ne waaw parce que moom bi mu ñëwee. dafa choisir 4 mai. wallahi al-azim Adji Sarr mooy wax lii nii ma la ko waxee nii Adji Sarr moo koy wax. Adji Sarr moo koy wax Baye Mbaye MC enregistré ko appel. waaw mu ne ko bi mu ñëwee dafa choisir 4 mai. kon donc ñaari fii lañ woon ci biir cabine bi. loolu moo taxoon mënuma woon ko for a provoqué. gars yi na ko waa léegi yow mënoo ñëw rek mënoo régler expert mu ci guddi gi. foofu nag li ma wax ni bokkul ci audio bi. mooy damaa yaakaar ne gars yi bu leen Adji waxee léegi Sonko dem na dara xewul. ñoom dañoo bëggoon Adji lijjanti expert mu rek ñoom ñu dem dóor ci Mamour Diallo. waaw Adji nag nee na bi leen gars yi bi ko gars yi ne réglé expert mu noo ko mën a réglé. mu ne leen non yéen tamit nag daal di mer nee na ma mer. daal ne leen waa yéen xanaa da ngeen maa jàppewul seen rakk wala seen doom. man jigéen laa ngeen naan ma wutal expert mu noo ko mën a wute ak guddi gii. yéen tamit arrêté leen nee na ñi daan ne waa garaawul. mu ne ma coupé ma toog quelques heures français sax la ko wax nii ma toog quelques heures. Mamour Diallo il m'a appelé. waaw daan may woo nii la ko waxee ne daan may woo bi ma wooyee. waaw ne ma gaa bi dafa ñëwoon foofu ma ne ko waaw mu ne ma c'est sûr ma ne ko c'est sûr mu ne ma c'est sûr ma ne ko ñëw na fi. mu ne ma defaral say bagage maa ngi lay jël si. Adji nee na. waaw ma defar samay bagage oto bi ñëw jël si ma mooy mu ne c'est pas personne Mamour Diallo moo ma jël si. waaye otoom moo ma jël si. c'est pas personne chauffeuram waaw non français la ko wax. bul ko kii bàyyil nit ñi dañuy bëgg a déglu de Sanjogo. bul kii dara bàyyi rek ma dem. c'est pas personne waaw non pardon rek ngir yàlla. pardon bul nit ñi dañ lay mere sax bàyyil noonu. allez-y Cheikh Bara nu ma nit di mere. non dañ naan bul dagg. non xam naa li ma la lii mooy lu kenn mënta am. man maa ngi leen koy jox bàyyi. waaw moo tax ma lay. léegi. waaw. nee na oto bi mu ñëwee chauffeur Mamour moo ma jël si. waaw ànd ak Gabi Sow ak Sidi Ahmed. nee na ma dugg ñu dem jëli. médecin bi moom xamul sax turu médecin bi daf na ñu dem jëli médecin bi ñu jógee foofu ñu dem Grand Yoff ñu def prélèvement léegi nag nee na moom boo xoolee nag lii tamit nekkul ci audio bi mais dama ko ci remarqué mooy Adji yaa ko ci dugal waaw dama ko ci remarqué mooy Adji dafa dem ba soxla ku mu waxal parce que dafa amoon doute parce que mënut a wax ak ay Gabriel ak Mati Fall ak Françoise ak amul kenn koo xam ne mën naa wax ne lii lañ bokk maanaam mën naa xëy tey seen diggante yam fi ba adduna yi tukki doo leen gisante kon mënut a wax ak baayam ndax nee na mënut a wax ak baayam da koo rus magam xale la mënuñu cee wax kon Baye Mbaye rek la am ci nit ko mën a waxal ci domaine bii
looloo tax man ma gëm ne aji looloo taxoon mu sawar ci waxtaan wi parce que daf ko ne léegi man Baye Mbaye li ma jaaxal mooy Mamour Diallo depuis quelque temps moom dafay buy wax ak man day faire semblant comme si que moom dara xewul ci suñu diggante ak man te lii lépp waaw comme maanaam moom xamu ci dara day faire semblant comme dara comme ku ci xamul dara te lii lépp moom moo ko tëgg te li ma jaaxal it mooy ñoom El Hadj Diouf fayeeku nañ jot nañ seen wàll la wax ñoom El Hadj Diouf jot nañ seen wàll te man jotaguma sama wàll léegi man dama leen a bëggoon a proposé ñu joxuma xaalis bi ma wax leen ñu versé ko sa compte parce que tamit aji xam naa xel mi dafa tey ci mbir maa ngi avancé gaa yaa ngi mel ne luy rasu te man jotaguma dara kon maa ngi bëgg a perte mu ne dama bëgg ñu jël xaalis bi ñu def ko sa compte pour ma xam ne lii man maa ko moom Baye Mbaye ne ko waaw ni ko loolu d'accord naa ci nañ jël xaalis bi ñu def ko ci te nañ la jox ay milliards parce que liñ la def luy jar na milliards mu ne ko waaw man kañ loolu laa bëgg parce que man maa ngi seetlu ne gaa yi moom jot nañ te man jotuma te tamit man fu ma leen waxee waxu xaalis dañ naan ma non lii mënoo cee lii fi am nii situation bi toll yow mënoo goo laal xaalis mais suñ ma waxee loolu rek dama naan leen léegi nañ ko dugal sa compte Baye Mbaye na ko nag da ngay tëgg taabal ci waaw parce que nag xale nga te ñoom ay kilifa lañ waaye nag yaa yor acteur bi il faut nga tëgg taabal ci nag aji Baye Mbaye aji na ko pourtant ñoom xam nañ ma nag de da ak ñoo ragal ma wax nit de saa xool su ma leen bëggee tiitloo damay jékki-jékki rek ne non dama bëgg a dama war a def benn live suba wala kii rek ak Françoise Hélène Guèye su ma ko waxee ñoom ñëppay tiit di woote Baye Mbaye ne ko mu ne way xam nañ man su may wax rek seen nguur gi di daanu dégg nga ne ko d'ailleurs sax ñoom ñëpp dañuy tëdd ak man ñan dañuy tëdd ak moom ñoom ñëpp la wax maasale ko daf ne d'ailleurs ñoom ñëpp dana tëdd ak man jox na Baye Mbaye ab liste boo xam ne da ko ne dinaa ko photo envoyé la ko pour mu mën a génn samay loxo parce que ñoom dañuy ñëw di visiter sama néeg bi lu bëree bëri te bu ñu gisee liste boobu gis seen tur yi tam ñu comprendre parce que ñoom ñi ngi yaakaar ne benn pitbull xaw ma nu mu ko waxee français ne benn pit lañ yor fii di ko jaar ci kawam defe nañ ne comprendre ma te li ñuy def lépp man xam naa ko comprendre naa lépp wallaay nii la koy waxe nii doomeeraam sax lañ ma jàppe man waaye nag garaawul man comprendre naa li may def yaakaar nañ ne nanduma leen dégg nga daan ne ko liste bi dinaa la ko yónnee daana ko nag liste bi boo ko gisee doo mës a gëm ne ñii dañuy ñëw ci man mooy liste bi nga xam ne nee na dañuy ànd ak moom dañuy nekk ak moom ci yëfi góor ak jigéen dégg nga dinaa ci nag du ma tudd ay nit nag parce que man dinaa wax après lu tax ma wax ko liste bi kay 16 personnes la 16 personnes Alaaji Diouf yow xam nga nit ñi yow ñëpp laa xam Alaaji Diouf moom maa ko défier woon ne ko Adji Sarr tuumaal na la Adji Sarr nee na da ngeen weesu ngeen avocat ak juge Alaaji Diouf maa la ko waxoon nga toog ci Baye Ngagne Ndiaye Pam Ngagne audio ba ma doon wax nga di ko laaj Alaaji Diouf di ko weddi audio ba ñëw na su ngeen demee bureau ma xam Diallo di ngeen ko déglu Pam Ngagne journaliste nga boo demee ci Baye Mbaye MC nga déglu ko mu ne Alaaji Diouf te danaa ci mayaat beneen révélation parce que daf cee boolewaale Abou Thiali Kane loolu nag dama ne woon dama koy nëbbu Abou Thiali Kane ñaari avocat mi yëpp la Adji Sarr tudd teg ci ñoom loolu moom teg ci ñoom la ñi ci des dinaa ci jox ay exemple yu tuuti rek yoo xam ne di nga mën a comprendre maanaam li ci des kenn ki ab kilifa diine la keneen ki ci des mi ngi ci opposition bi keneen ki ci des ab commandant gendarmerie la dégg nga ñi ci des nag maanaam 13 personnes wala 12 personnes yi ci des ñëpp Benno Bokk Yaakaar lañ bokk wala APR bokk Benno Bokk Yaakaar amu ci kenn koo xam ne tamit ku simple nga ñoom ñëpp ñii actuellement nii ministre lañ ñeneen ñi ci des actuellement nii député lañ ñeneen ñi ci des actuellement nii ay DG lañ voilà ci gàttal pour nag ma wax la benn signe rek mooy am na koo xam ne moom fu mu taxaw Adji Sarr lay xëyee Adji Sarr lay gonto Adji Sarr lay waxe muy Farba Ngom waaw Farba Ngom waaw néewu ma nag du ma mës a toog ci télé naan ay diw nangam loolu man mën naa wax ci affaire politique mais suñ ci génnee nag ay tuumaalaateeg ay yooyu moom man loolu moom ma ko dégg nga moom ma loolu quoi man li ma moom mooy bi Baye Mbaye yoree audio yi woo ma ne ma léegi mbir mi a ngi nii man dama ne ko woon nañ ko jaarale ci yoon ba kilifa diine yi déglu ko wala président de la république déglu ko wala ñu jox ko juge pour mu mën a setal ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ñu xam ne lépp complot la parce que lii moom leer na te liñ ci jublu woon itam mooy fexe ba nga xam ne deru Ousmane Sonko dina set mënuñu nag ne dañuy setal deru Ousmane Sonko jëlaat ay boroomi kër ay kilifay diine ñu ne di leen ci teg waaye nag comme Farba moom dafa jël affaire Adji Sarr mooy mission fu mu taxaw ensemble loolu la ciy wax maa ngi koy yëgal ne ko am na ñu bari
ñu aji saar tudd am na sax ku ci dëkk añam waaw bu demee bu dégloo moom dina xam ban tànk lay dégg nga am na añam am na xombal am na nu mu tuddati altu nangal ma am na ci koo xam ne tamit ADD finance la ko waxee xawma kan la am na ku mu wooyee itam kiriku moom aji ku mu wooyee kiriku la ko wooyee ci biir wax waaw aji ñooñu moom tuddul seen tur da leen a misaal ñeneen ñi ci des nag dafa tudd seeni tur tifaa xam am na ku dëkk Kolda am na ku dëkk xombal ñu bari waa ñooñu luñ def ñoom dafa accusé ne waaw non bu ñu demee déglu ko dinañ ko xam man du ma naan lii lañ def wala laa lañ def waaye daal en tout cas ñooñu moom Adji Sarr moo leen tudd moo leen tudd ci liste bi ne ko liste baa ngi nii dinaa ko photo yónnee la dégg nga ma léegi nag liste bi moom man dama ne Farba laa wax comme Farba mooy ministre affaire Adji Sarr waaw dégg nga na dem bureau maa xam jàll na ko jaral waaw su demee mu déglu su dégloo dina dégg tur yii yëpp fukki nit ak ñett la ñëpp DC ministre député nee na tudd na leen lam leen tudde nag xawuma ko waaye bu ko dégloo moom dana xam ban tànk lay fecce moom lu mu leen tuddee non du ma ci dugg parce que loolu yàqum der la te man du ma yàq deru nit dégg nga ma du ma tudd Farba damaa xam ne mooy ministre affaire Adji Sarr na dem déglu ji parce que Adji Sarr ma waxoon ba mu ne Sonko gaño gi dafa yolom Adji daa waxaat yeneen fukki nit ak juróom benn yoo xam ne ñoom itam bu ko dégloo mën naa am fi Sonko dëkk la ñuy dëkk waaw bu Adji dee waxkatu dëkk waaw ñoog Sonko koy bokk fuñ taxaw bu dee Adji dee fen nag wasalaam ñun loolu man dugguma ci loolu léegi nag waaw li am solo mooy li am solo foofu mooy waaw Baye Mbaye MC li mu def gis nga bi mu enregistré Adji Sarr waaw ba pare waaw dafa xamalaat Adji Sarr ne ko suñ waxtaan wi nag enregistré naa ko wax na ko waaw ne ko nag li tax ma enregistré la mooy mbir mi mbirum yoon la bu doon maag yow dong ma wax ak yow mu jeex waaye comme daa dugg ci yoon te ëllëg yoon mën na ma cee woo damay téye preuve bi ba ëllëg waaye nag na nga xam ne tamit lii nga nekk bàyyi ko nga ñëw ci man ma yóbbu la ci Sonko nga jéggalu ko muy boole la waat la ak sénégalais nga jéggalu nga ñëw ma fat la sama kër ñu dëkk nga nekk ma téye la wutal la jëkkër wala ma teg la ci yoon maay sa kilifa Adji daal di buude nangootu ta wax ak moom ba mu yàgg Baye Mbaye remarqué ne Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi mi ngi koy saaga Koura Macky njëkk naa woo Baye Mbaye di négocier pour audio yi bañ a génn Baye Mbaye Koura Macky audio ma nga fa waaw am na audio du ko weddi xam na moom woo na Baye Mbaye léegi nag bi mu wooyee Baye Mbaye Baye Mbaye moo waat Adji Sarr ne ko Adji mu ne ko remarqué naa ne sa boo yooyu sa gaay yi ñu ngi may saaga rek buñ ma saagaatee nag audio yi internet nga koy fekk Adji ne ko billaahi kenn dootu la saaga yow kay bul génne dara loolu it mi ngi fi sànniwuñ dara boo seetloo Adji Sarr ak Kaliphone ba ñuy live waaw Adji Sarr pour wax waa APR ne leen bàyyi leen saaga Baye Mbaye rek moo taxoon mu koy def te seetlul bi ko Kaliphone na ko ñëpp demaat Kaliphone bi mu ne Adji Sarr ndax yow Baye Mbaye dalaa enregistré Adji neewu ko déedéet ba tey de mukk ci àdduna du ko weddi loolu noonu mi ngi fi bépp kilifa ak APR it bu sol saw dàll ñëw kar Baye Mbaye baa nga téléphoné ko naan ko nañ ko teg ci suuf ak lu ma xamut waaw enregistré nañ la de way waaw am na ko andi 200 millions 200 millions teg ko nii ci kanamu Baye Mbaye ne ko dimbali ñu nga dindi lépp tañ signalu leer waaw Baye Mbaye ne ko mi ngi mel ne nga jël 14 mois yi def leen ci biteel waaw seen deret ji ne ma naanal mooy 200 millions yi ñàkk naa mais lii soxlawuma ko parce que nag El Hadj Ibrahima Niass moo ma jur xam nga Baye Mbaye Lat Joor moo jur ma sekk Jóob jur yaayam Lat Joor ay maam damel la ci wet dib sëriñ ci wet neexut a jënd damel la waaw damel la Lat Joor ay maamam direct moo jur ma sekk Jóob jur Faat Jóob mu jur dégg nga kon waaw Baye Mbaye defut loolu pour ay wanewu dafa fekk ne li Adji Sarr war a def na ko mooy nekk ci tooxi doona dem wax ko sab sëriñ waaye nag bu sëriñ bi nekkoon ci tooxi doona wi sëriñ bee matutub sëriñ Adji Sarr daa matub taalibe ndax wax na sëriñam dëgg sëriñ bi matub taalibe matub sëriñ mooy recadré na taalibeem ba delloo siwaat ko ci dëgg te lii bu ñu demee ba mu jeex bañ koy nettali Adji Sarr dina xam ne Baye Mbaye ko dimbali léegi nag damaa gis ñu bari tàmbali naan Baye Mbaye warta enregistré rek nangam man damaa gëm ne man de bu doon mën a ma def ko te damaa gëm ne lii am dama ko waxoon ne woon li am lii coow lii Sénégal nekk waaw coow lu fi mas a am Sëñ Tuubaa ko lijjanti ba Alaaji Malick tey nag ba Baye Niass tey nag coow lii waaw Baye Niass a ko réglé
mooy Baye Mbaye jël na sacrifice defal Sénégal loo xam ne defalu ko kenn. billaahi wallaahi tallaahi keroog ba mu génnee bureau juge. laata muy dugg ci otoom daf maa woo ba ma wuyu ko mu ne ma sëñ Bara de yaa nekkoon sama seede. ndax bis ba ma njëkkee woon ne ma audio yi tamit man xel dama ko ne est-ce que xaalis nga ci bëgg mu tàng sama kaw. ma ne ko dëgg rek nga ci bëgg mu ne ma ne ko danañ ko ci am keroog ba mu génnee bureau juge daf ma ne allo ma ne ko waaw mu ne ma sëñ Bara de bu ma dee dem àjjana tey ma ne ko mu ne man la ma yenn woon yenn naa ko kon moom yàlla la ci doon wut ak defar feeñal dëgg li am solo te am solo nag mooy dëgg feeñ na Adji Sarr moom dëggal na ne Sonko séqul ak moom dara dëggal na ne itam xaalis la ciy wut buñ ko joxee xaalisam li muy def lépp film la boo xam ne da ciy bëgg a fayee ko ndax mi ngi naan ko terrain laa ci bëgg bàyyi may na ko bul jël terrain dafa wóor mu ne kon ma laaj leen clé en main bàyyi na ko laaj leen clé en main mu ne kon ma laaj leen kër loolu mooy li wér léegi nag acte bii Baye Mbaye def am nañu mu naqari nag ndax buñ sañoon dëgg du feeñ waaye képp ku mu neex man maa lay ñaan bu subaa soo jullee ajjuma ba pare na nga publier Baye Mbaye ci sa WhatsApp sa statut wala sa Facebook wala foo ko mën a def ñu statut ko ba Sénégal kii mooy ku bëgg dëgg kii mooy ki fekk dëgg nar a réer mu feeñal ko kii mooy ki Sénégal naroon a tàkk mu di lijjanti ko d'accord xam naa nag Sénégal gépp ñi ngi xam ci li ma wax ñi ngi xam waaw léegi nag gis nga enregistrement bii waaw bu ndaw la bu ndaw ban mooy bu ndaw waaw yàlla daa ñëw waaw yàlla dafa toll ci leeral gis nga enregistrement bi Adji Sarr di waxal boppam ne Sonko seexul ak man dara lii ma nettali waaw bu ndaw la daa am beneen bu ko gën a original gën koo leer gën koo tegu te ñi doon complot ñoo ko enregistré enregistrement boobu nag moom itam mi ngi fi waaw xam nga nuyu la deux dafa am ñoo xam ne xam nañ ne ñoom Sonko la ñuy comploté waaw mais dafa am ñu bokk ci biir te xamuñu ne Sonko la ñuy comploté xamuñu lu xew mais biñ gisee yunnu jee ak coow li xam nañ naa fii daal am na luy waaj a xew ñu teel a jël seeni défense am na ci koo xam ne moom bi mu xamee ni lii wóor mu laaj gars yi lu ngeen di def nit ñu ne ko non bu sottee nga xam ko moom dafa décroché enregistrement commencé appel buñ ko ci woo enregistré na ko message buñ ko ci bind enregistré na ko su ngeen seetloo ginnaaw bu mbir mi jeexee kooku topp nañ ko dem këram dugg fa Babacar Touré wax na ko yàq nañ fi otoom daw na fi di tuxu nit ñi naan luñ koy toppee liñ ko doon toppee mooy enregistrement yi mu yor ci téléphone am enregistrement yooyu lañ ko doon toppee bëgg koo nangu enregistrement yooyu nag maa ngi dalal xelu gaa yooyu doon complot ki doon woote naan ko mais yow kayit bi kañ nga ñu koy jox waa ji ne ko noonu semaine prochaine mu ne ko non way ban semaine prochaine foo nekk mu ne Ngor mu ne maa damay ñëw Ngor jël si la mbaa ñu ne ko mais yow est-ce que mën nga maa wax li nga ma dugal nii lan la quoi mu ne non téléphone wóorul nan dem WhatsApp kon ma wax ak yow ki doon wax loolu te borom numéro bi jeexee 60 xamal ne affaire bi génn na ci loxoy kooku mi ngi ci loxoy gaa yu bari man ñii déglu naa ko dégg nga waaw jëratul nga koy topp di ko jéem a dóor ak a rey affaire bi moom bu soobee yàlla juge rek ak dëgg jot ak dëgg feeñ